alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokku jullit yi, mbokku àdduna, képp kuy jaamu yàlla sunu borom, Baye Pape Niang mi ngi lay nuyu di la ziar di leen dalal ci sunu plateau bi nga xamante ni mooy plateau social AATGW di ci woo képp kuy jaamu yàlla te sunu borom teg la ay nattu yu metti yoo xamante ni say mbokk war nañ la ginnaaw, ñàkk bu tar dal na la ba sax boo génnee di yalwaan kenn du la sax ñu dox sunu digganteeg loola ngir fesal ne génne seeni tawat ngir ñëw fii ci bërëb bi wan ko àdduna ngir ñu mën leen a dimbali ndax kat Olof Njaay nee na feebar boo bëggee mu wér foog nga weer ko, jàngoro boo bëggee mu faju foog nga weer ko. kon lii mooy sababu studio bi de am na ay caméra yu am solo yoo xamante ni fas nañ ko fi yéenee wàccee appareil photo bu am solo képp ku waay mënti jógee te bëgg a amal li nga xamante ni moom moo di ay photographe yu rafet yu set a leer wane leen ci studio bi de. képp koo xamante ni soxla nga sonorisation wane leen ci studio bi de. képp koo xamante ni soxla nga ku la couvrir sa programme bu mënti doon moo xam ceet la moo xam mariage la moo xam takk la moo xam lu mu mënti doon di bisub jàmm wala lu mu mënti doon soo leen ñëwee fii daan leen ci defal xéwal yu yaatu ba noppi lancer leen ko ci réseaux sociaux yi mu gën a yaatu moo xam album lay doon moo xam cassette lay doon. ñu ñëw ci seen plateau social bi nga xamante ni tey am nañ ci gan boo xamante ni mu ngi dund lu doy waar mu ngi dund lu metti mu ngi dund loo xamante ni tey fii moom ñëwul exposé ko wax li nga xamante ni moom lay dund lu bari mën na ko fee fekk. kaso xaj na ci te fii mu nekk ci Sénégal gisul ndey gisul baay gisul jëkkër gisul kenn mu nekk koo xamante ni dafa ñëwoon aventure fii Sénégal déggul nag olof. loolee tax ñu fas yéene ànd ak Baye Wuri Ba mooy def reportage bi de ngir mu génne li nga xamante ni moo di feebaram ginnaaw bu ndaw si waxee ba pare moom Baye Wuri Ba dina indi li nga xamante ni moom mooy tekki bi ci wolof ba ni ngeen ko mën a comprendre rek ngeen déggee ko noonu ngir ñëpp mën cee dugal seenu ñaq ngir ñu dimbali ko sauver ko wala leneen di ko fekk xale bu ndaw la bàyyi kon nañ ko déglu mu wax li ko dal ci làkk bi mu dégg. ko defee ñi nga xam ne dégg nañ làkk boobu ñoom tamit ñu daal di mën a ànd ak moom jàppale ko te yàlla tax léegi nag li wax ci kaw nekk ko ci kaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ubin hari Republik Mali wali kami. Yum jetama de. Oye dewgal lan heɓi o ɓiɗɗo ɗo kono noon machallah kami woni ɗo ni o goɗɗo mi fatti ɗo on ɗon kanko ha makko ɗon mi woni kala waɗi o sabu Allah e nelaɗo wonɗum ɗon mi ala nene mi ala baaro kala waɗi ɗo fi Allah hocci annabi ɗum ɗon mi muusa ɗo ɓeynugol momi fatti on mi yahi ɗe o bitte ɗo fof ɓe wi min wona ɗum ɓe nawi min hôpital principal to ko to mi ɓeyni Allah waɗi ko opére mi ɓeyni mi woni toon ha tawi ala o ko oɗo wiya paske ko joɓete fof ko o jogaki tawi machallah Joni jongo kono kanko joni o arani ha joni o arani anda kadi ɗum o woni mi anda hunde woni donc adduma ɗo Sénégal o accima ɗo e lawol makko waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokku internet yëpp képp kuy teewlu ànd taxaw ñu wéradi ak social ATGW social bu ànd taxaw ñu wéradi ñu ngi leen di nuyu di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di wax ni soxna si toog nag bu métti lay dund amoon borom këram jëlee ko Guinée indi ko fi
ndaale biiram borom këram tay la ko fii te xamu fi kenn dem bàyyi ko fi nee na xamul fan la borom këram dem xamul ndax Mauritanie la dem xamul fan la dem ci pays Afrique mais gisatu ko amaana sax mun na nekk fii Sénégal nëbbatu ko bi ko loolu dalee nee na mu am problème benn femme bu baax gis ko déggul olof femme bi yóbbu ko ci ku xaw a dégg pël mu expliqué ko waa ji xamal ko ni ndaw si dañ ko abandonné ak biiram borom këram da ko fee indi dem ci la femme bi jël risque moom it jël ko femme bi donte amul doole te jigéen la ni moom te gis na tolluwaayam te femme bi am na ay soxna nangu ko bàyyi mu jël ko indi ko këram mu fay fanaan ba yàlla def mu war a mat ñu yóbbu ko ci hôpital yi yëpp ñu jàllale ko ñu ko jàllalee principal dañ ko mujjee opéré ngir mu am doom bi mu amee doom nag ordonnance yeeg lépp li mu war a fay lépp toll ci 900 000 donte bàyyi nañ ko mu génn ak doomam waaye ñi ngi téye femme bi ko fa yóbboon ay filiation ak ay carte d'identité mag lépp moo tax ñu ciy tàllal loxo di si woo ñëpp ngeen jàppale kii xale bu ndaw la jëkkëram jëlee ko ba Guinée di ko fii Sénégal bàyyi ko fi ak biiram mu nekk fi di tumuranke nee na tey ci suba sax bi mu xëyee ndekkiwul nee na day am problème mu lekk te day nàmpal doomam nee na suba ba léegi ñu ngi fii toog nee na ma li ma fekk ma toog sëgg yëpp damaa xiif sama biir bay wañaaru moo tax ma sëgg noonu di tàllal loxo ñi nga xamante ne nii ñooy jaamukatu yàlla yi ñi nga xamante ne nii ñooy defkatu lu baax yi ñu ngi leen di woo bu leen ci taayal bu leen ci sàggal ñëw leen ngeen jaamu yàlla ci jaam yi ndax ñii rek ñoo jar a dimbali ñii rek ñoo jar a taxaw lillahi wa rasuli ñu ngi ciy woo yépp nag surtout sunu mbokk pël yi nga xamante ne nii ñu ngi seetaan vidéo bi di ko ci déglu moom nit ñi tey garabam nit ñi tey mbokkam nit amul lu dul mbokkam kon na leen jàppalante dimbalante suturaalante te yàlla rek tax ndax loo ci defal jàmm bu ëllëgee yàlla dina la ko fulal dina la ko fay ba mu kawe sa njot kon bu leen xeeb seen dërëm bu leen xeeb seen ñaar dërëm ñëw leen ñu sauver jàmm bi li muy dund métti na torop yor doom bu ndaw sa jëkkër dem bàyyi la amoo loo lekk amoo loo naan nee na kuus bu muy kuusee doomam sax day génn ci mbedd mi tàllal loxoom yelwaan bu amee fanweer wala juróom fukk ut ci benn pain au lait bu mu lekk jëndal la ci des doomam kuus ñëw kuus ko kon loolu noonu métti na trop ci sunu réew fii Sénégal nitam fii dund lu jéggi dayoo ñu ñaan fii dund lu tar lu doy waar li mën a doxal sunu réew lu ñu mën a jëmale kanam mooy ñu dimbalante mooy ñu jàppalante mooy ñu booloo doon benn mooy ñu xàccandoo dóorandoo ndax yàllaa ko wax booloo leen ma dooleel leen kon nan leen booloo doon benn yàlla dooleel ñu ba ñu suturaal jaam yi nga xamante ni nii ñooy dund lu jéggi dayoo ëllëg yow ma xiyam yàlla mun ñoo suturaal. laaj ko moom fi mu dëkk nan la bokk ak moom. voilà foofu waxoon naa doon kon ñu xam ci gaay ma. ni comme pour le famille de Cobéron. nee na bokk ñu dara moom pël la ñi ko fat ay olof leen. léegi nekk moom instant bi lan la ko def. doon ne am mënum faala daal. Mi faala ɗon ko waɗino Allah e nelaɗo wallam ɓaye wona nene wona baaba kami woni ɗo wimin ka mi woni ɗo ni kojata ɗum ittade ɗum ɗum sa on tawi miɗo uggini yaasi ɗo wallahi min hay gite ɗen ko seeɗa mi woni uggitude ɗen parque hay goto mi wawa ɓamde min ɓiɗɗo o ɗon yakkini goto wala hay ko yarata ko no gasi ɗum kadi fof miɗo ukkidiri ɗo fof no wonani lammude woto nee na nag ñu ngi tàllal loxo pour ñu jàppale ko dimbali ko ngir doomam jooju mën a sauvé wu mën a dund ndax nee na doom ji meew bi muy naan sax jeex na nee na mi ngi ko bàyyee soxna doomu soxna si ko fi indi nee na nañ ko dimbali te yàlla rek tax moom bu lekkul garaawul nee na moom mënul sax boot doom ndax lekkul biir bi day métti mënul boot doom nee na dañ koy teel xale bi nee na bëtam yi sax pour mu xool problème la te loolu yëpp xiif moo ko yóbbee ak nàmp bi muy nàmpal doomam nee na bu sañoon nag ñu dimbali ko taxaw ko
jàppale ko te yàlla rek tax ngir doomam jooju mën a sauver. jërëjëf Baye Aliou dégg nañ Baye Wuri ba kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko mu doon ay kàddu yu am solo ni ma koy faral di waxee lu metti yàgg na ci àdduna ndax ñëw ci réew moo xamante ni juddoo woo fi màggee woo fi ànd ak sa borom kër mu feeñal mbëggeel sa digganteeg moom mu bëgg daw ay responsabilité am tax mu ànd ak yow daj ci yow ab coono ngay gis ne kii ku ma bëgg la mu indi la ci réewu Sénégal ba noppi dem bàyyi la fi yàlla rek moo xam fu mu nekk waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fa jàmm téye waaye bu fekkente ne mi ngi seetaan vidéo bii ñu ngi sàkku ci moom mu bañ a daw responsabilité am parce que jigéen bu la ko yàlla dénkee mu doon sa jabar taxul nga moom ko ba tax lu la neex nga def ko lu la neex nga wax ko nit kenn du ko sànni rawatina nga sànni ñaari nit yaay ëmb doomam ñëw ci réew moo xamante ne xamul fi kenn yow kay jëkkëram xaw ma lan moo la yóbbu waaye bu fekkente ni jàmm rek la na la leer ni ku goree di nga goree di weesuwul nga bëgg a tukkal adduna yi benn doomu aadama ba mu la leeree ni da nga ko nar a indi Sénégal wan ko ginnaaw mënoon nga koo jël bàyyi ko ci ay mbokkam te may ko baatam mu nekk ci jàmmam waaye defuloo ko xamuloo mi ngi lekk xamuloo mi ngi naan dem ba ànd ak ëmb bu diis tamit dem ba hôpital loolee nga xamante ni bor la lu tolloog 900 000 francs tey jii est-ce que bu doon beneen hôpital la sax est-ce que du faatu moom ak doomam nga toog ànd ak beneen jigéen wane ni yow jigéen juru la nañu gore ànd ak sunu ngor xam ni sunu soxna yii nu yàlla dénk ak lu mënti xew muy neex ñu ànd ak ñoom bu naqaree nañu gore ànd ak ñoom man nag maa ngi ciy woote te balaa ma ci kenn di fekk maa ciy jiitu maa ngi ciy woote balaa ma ci kenn fekk maa ciy jiitu ndax lépp loo xamante ni war na doomam joojale dinaa ko def ni sama doom lépp loo xamante ni war na doomam jooju ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci ay couche wala meew bu muy naan war loo naa ko doomam ba keroog muy dellu ki ne bu neexee yàlla bët bi may xoolee sama turandoo bët boobu laa koy xoolee nga xam ne ñàkkul bàyyi danañ ko dimbali danañ ko sauver danañ ko tegaat ba mu delluwaat Guinée ci loxo ay mbokkam gëm naa ni su ma wootee jiitu ci woote bi gëm naa ni di ngeen ma ci fekk bu leen xeeb dërëm bu leen yëm dara te jëmmi yàlla rek tax te jëmmi yàlla tax dinañ ko jëndal ravitaillement lu tolloo fukki junni dinaa ko jox léegi fukki junni te yàlla rek tax ngir mu nekk si jàmm te ñu jël bor bi nag dénk ma ko man te yàlla tax ma dénkaat leen ko yéen ngeen dénk ko yàlla borom jàmm yi ngir moom day da di gor di garmi su ko neexoon bi mu àndeek ab sénégalais kooku noonu dem garanti ko ngir sauver bakkanam kooku garanti ko joxe ay filiation mën na cee tàggoot mën na cee yàq sëyam mën na cee ñàkk lu bëri ci ak dundam waaye kooku noonu garanti dundam ngir jëmm ji te bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi su ko neexoon moom tey danaan fi wëccët xam ni comme kat moom doomam mi ngi ci jàmm moom mi ngi si jàmm mu bàyyi ba guddi mu yoxu su ndànk dem léegi nag bàyyi fi problème bu dul jeex waaye da di gor di garmi doon ku bëgg doomu aadama moo tax waaye am na keneen ku mu doon billahi lazi la ilaha illallah yàlla seere na ni nit da lay amee ak junni rek di la daw kon moom mu toog résister nangu nattu bi ko yàlla teg nangu dogal bi man gëm naa ni sax xaalis bi fay nañ ko ndax ak yéen yi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan sama numéro yi noonu lu ci waay def dinaa dugg ci réseaux sociaux yi exposé leen su matee ma ni leen mat na su matul ma ni leen matul ngeen jàpp ci ba keroog muy mat xam nañ ni fi mu toll nii métti na situation yi doy na waar ñu ngi jëm ci événement Korité ñuy jëm ci laylatul qadr ñuy jëm ci guddi Maam Cheikh ñuy jëm ci ñaar fukki fanu weeru koor lépp programme yëpp métti na waaye xajal leen ko ci te yàlla tax
xajal leen ko ci te yàlla tax xajal leen ko ci te yàlla tax daañu ànd ak Aliou ànd ak Baye Wuri ànd ak moom dem ba këram xool nu muy dundee ci biir kër gi su ko defee daal di koy jëndal ravitaillement boobu noonu ba noppi jox ko fukki junni te yàlla rek tax jërë ngeen jëf. ak saa yëkkun ginnaaw bi nga xamante ni soxna si nga xamante ni mooy Rabiatou ñëw na ci studio bi sunu xol bàyyiwu ko mu dem ak loxoy kese tax ñu jëndal ko ravitaillement ñëw saytu dëkkuwaayam nan la fiy dundee tax ñu jëndal ko ravitaillement indil ko ay couche ngir doomam andil ko saabu andil ko madaar jëndal ko ceeb jëndal ko diwliñ jëndal ko li nga xamante ni moom moo di suukar jëndal ko li nga xamante ni moo di meew ngir rek mu jàppandi ci ba yéen ngeen ñëw ngir mu mën a dellu Guinée nañ ànd dugg ci biir kër gi nga xamante ni fi la dëkk dañ ko fi abal ndax dëkkuwaayam ba ca Guinée bu ñu xool ni Guinée yàlla ñun ay sénégalais lañ nañ ko dimbali rek ngir doomu aadama la te yàlla tax ñu ànd dem ci biir. na ma ci ñëpp fekk xam ngeen li war ci ab xale na ma ci ñëpp fekk te yàlla rek tax kii moomin la xamul dara moomin la de xamul dara na si ñëpp jàpp ngir mbir yi gën a woyof. nga gis lii ñu fekk fii mu nekk lu doy waar ñu ànd ak soxna si nga xamante ne nii moo tolloon diggante bu doon këram abandonné ko mu am ci tout tànk yore ci bor 900 et quelques mille gis nga fii ñu ko abal fii lay fanaan gis nga matelas bii dafa mel ni ci dër laa toog xoolal ma sànke bii lii ku ko muuroo tawat mun na la fee fekk mu nekk fii di fi tëdd ak doomam bu ndaw kër gi nga xamante ne nii amaana léegi mu daam di des ci kër gi bëreetul yeneen néegi la yëpp ay mbalit a fi nekk mais amul pexe ñu abal ko fii mu nekk fi ndax amul fi mu nekk amul fi ndey amul fi baay amul fi mbokk amul fi dara
jëkkëram la fi amoon jëkkëram dem na bàyyi ko ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen taxawu soxna si ak doomam te yàlla rek tax néeg bi dafa tàng jër la si laa ilaaha illallaah néeg bi ku fi dugal ba fi tëdd fanaan si mbedd sax moo la ko gënal waaye ak tuur tàkkam bii xale bu ndaw amul fu mu jëm ak moom mënul ñàkk muy fanaan fii ngir sàmm tuur tànkam ngir sàmm doomam xale bi nag moomin la ñu ngi leen ciy woo di leen ci tàllal loxo ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax a baax ba ñu fayal ko borom yi mën ko lijjanti moom delloo ko Guinée bi nga xamante ni foofu la jógee bu delloo ci ay mbokkam amaana jafe-jafe yu bëri dina wàññeeku. li ñu gën a bëgg nag jamono jii nii mooy matelas bu mu tëdd ak sànke boo xamante ne nii dina ko mën a may wér gu yaramam moom ak doomam ngir ñu sàmmal ko kaaraangeem dër bi amul kat matelas amu fi comme basang sax moo tane matelas bi waxuma la ak sànke bii nii sànke bi dafa cher te fii lay jéngu di fi tëdd moom doomam ñu ngi leen di tàllal loxo ngir jëmi yàlla te yàlla rek tax ngeen jàppale ñu ci matelas jàppale ñu ci darab ak sànke ngir mu mën a aar doomam boobu. looloo tax nga fay ko nee na fii lay fanaan moom doomam munu ci dara ñàkk pexe la amul fu mu wéeru amul fi mbokk amul fi ndey amul fi bàyyi lu dul benn soxna si nga xamante ni moo dawal yërmande bàyyi jëkkëram ak njabootam di ko taxaw ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm ndax bu dutoon moom mun naa ne tey leneen mun naa am ndax bi soxna si tollee diggante moo ko doon taxaw donte amul dara waaye muy góorgóorlu ba soxna si mucc ci jàmm xale bi ñëw ci jàmm ñu bàyyi fa ay bor moom nag mi ngi am mbégte bu baax ak contentement ci lii ñu ko indil lii nee na dina ci mën a dundal ci doomam waaye lu ko gënaloon mooy ñu suturaa ko moom dimbali ko ba bor bee ñu fay ko moom mu mën a dellu ci ay mbokkam ñu ngi leen siy woon ak yéen ñëpp ngir ngeen jàpp si li muy dund métti na torop fii lay fanaan moom doomam ñu métti na torop ñu ngi leen ci tàllal loxo di ci woo jaamukatu yàlla yi di ci woo defkatu lu baax yi amaana ñi ko mën jot leen dina jafe wala gis leen dina jafe waaye nii lañ leen mën a tàllalee seen loxo ñoom ñiy nekk ci réseaux sociaux yi bu dégg ba ca ju xool li xew amaana buñ gisee vidéo bii dinañ ci dugal seen loxo jaamu yàlla gënul kawe lii nit ku tumuraanke nga suturaal ko bu ëllëgee yàlla dina la suturaal nit ku xiif nga jox ko mu lekk bu xiif bu ëllëgee doo xiif doo mar kon ñu ngi leen ciy woo di leen wax ne lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp asalaam. amatuma lu ma wax ndax li ma waroon a wax bàyyi wuli wax na ko ba ñu toogee fii ba léegi ñu ngi waxatu ndax ay yoo wala sànke bi lan lay couché ay doomam ay sagar ci morso sànq nee na moom xiif bu tar la indaale si ñun xamul lu mu lekk gis ngeen ceeb bi kañ la woon mu nekk lu metti woo nañ ci ñëpp na si ñëpp jàpp na ci ñëpp jàpp te yàlla tax yaakaar naa yàlla ci yéen ngir ngeen jàppale ko ku gore la ndax soxna si nga xamante ni moom moo ko doon taxawu di ko jàppale di ko suturaal moom mu nekk ku gore ba mu amee doom jëkkëram la ko tuddee su ko neexoon day takk ay bagages am benn guddi rek dem yoon comme sori na doomu mucc mu dem feneen fu ñu ko xamul waaye fii la toog di ko maintenir fii la toog di ko muñ am na ñu gore mënuñoo yelwaani mënuñoo jaay seen bopp ndax lan dañoo juddoo ci yax askan wu baax yow jëkkëram nag xaw ma foo mënti nekk man Pape Niang maa lay wax ni doo góor yow jikko ji nga def man xaw ma ban jikko la waroon na la ba ngay dem sax nga tàgg ko mu xam fi nga jëm waaye nga ànd ak moom ba Sénégal bàyyi koog ëmb bu metti dem sa yoon lii mënoon na koo lor doomam mu ñëw amul fu mu nekk ñu abal ko bërëb bi nga xamante ni man sax mënumaa nooyi mu nekk fi ak doomam yooyu di bàyyee ko fu nekk xoolal mbalit mi kër gi amul hygiène kër gi amul sax sécurité mu nekk fi di muñ war a dellu ci ay mbokkam ne duma dem mukk te fayuma bor bi te déggul olof kan la mën a communiquer kon soxna si nga xamante ni moo ci daj coono bi de ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla fay ñun nag jëndal nañ ko ravitaillement comme niñ leen ko waxee woon
andil nañ ko ay couche andil nañ ko lépp loo xamante ni dina ci mën a jàppandi daañu yëkkati fukki junni teg ko ci loxoom te jëmmi yàlla tax ñu ngi leen di sant di leen xaar ci 77 190 77 67 këllug yàlla la ñu yor def te yàlla rek tax balaa korite gi bëgg nañ ñu fay 900 millions